أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن صاحب الختم والكتم مولانا السيد الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه daaray sëriñ Babacar Si ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jéggloo bu baax nag ci bind yi ni muy xaw a sore jot gi moo ko dul maye rekk waaye itam di yeesal lañu waxoon ne ñun ñi ñu tële lañ ci firi qasida bu sëriñ Cheikh defar ndax qasida moom daanaka boroom rek moo ko mën a firi rawatina nag qasida boo xam ne dafa bawoo ci nitu yàlla goo xam ne la mu yëg ba way yëgoo ko ba di ko firi loolu mooy tax la mu yëg ba way yëguñu ko bay mën a firi waxam waaye nag cofeel rek moo tax ñuy nekk ci qasida yi di nab nabi waaye du dañu koo jekku wala dañu ko man waaye dañuy am fierté di feey ci géeju ay qasidaam ndax dana nàmm sunu xel te itam danañu jox barke tabaarakallah yal na yàlla yokk ko ay leer ca barzax waaw yàlla yokk kota bi mu koy jox pour mu sawe leen ëllëg yowmal qiyaam yal na yàlla def tawfiq kon nag ñu dugg si ci qasida bi ñi ngi yemoon ci fi mu waxee ne fala rubbama qad qultu fi aqli wa fi ruuxi fa kayfa tajarru'i bi hawaani ahada ma'i fi wixshati ahada ma'i fi suxbati hada ma'a alwujdaani ma miizati in lam yakun fi miizati ma yastadillu bi wafrihi alxadasaani ñu war a commencé tey ci fi muy waxee ne walxaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bilxatmi walkitmaani wa huma al asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaata al ardi bilfayadaani sëriñ Cheikh wax turandoom ne ko walxaqu annaka qad ataaka mubashiran xayrul wara bilxatmi walkitmaani mu ne ko walxaqu liy dëgg waaw liy dëgg tey dëgg mooy ni annaka naka yow cheikh xadd ataaka dikke na la xayrul wara gën ji mbindéef te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikke na la mubashiran di la bégal di la bégale bil xatmi ci xatmiyatul wilaaya wal kitmaani ak martaba katmiya mu ne ko yow liy dëgg tey dëgg mooy yonent bi ci boppam moo la dikke bégale la ñaari maqaama benn bi mooy maqaama xatmiya bi ci des mooy maqaama katmiya maqaama xatmiya mooy lan maqaama xatmiya mooy maqaama mi mujj ci maqaamaat yi awliyaa yi xam di ca yegg gannaaw maqaama katmiya moo tax tekkiwul comme xaatimul anbiya xaatimul awliya li muy tekki mooy wilaaya ci boppam fa mu plafonné gannaaw maqaama katmiya loolu moom la ñuy wax xatmiya boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Cheikh nee na moo bégale turandoom ci ne ko yow yaay boroom xatmiyatul wilaaya bi ci des mooy wal kitmaani moo yonent bi moo la bégale maqaama katmiya diggante bi fanweeri fan la ak juróom bi mu yéegee ci maqaama xatmiya fanweeri fan ak juróom lañ ci teg mu yéeg ci meneen maqaama ma muy katmiya bu dee xatmiya am na ay awliyaa yu ko xamoon xam ne maqaama mi am na ba doon ko waxtaane
ba am sax ñu koy woote di wane ne ñoom la waaye ñoom ñépp kenn ku ci nekk laata ngay génn àdduna yëg nga ne du yow am nga firnde yu leer yu la firndeel ne du yow cheikh nag wootewu ko benn yoon yonent bi moo ko feeñu xamal ko ne yaay xaatimul awliya ñu teg ci fanweeri fan ak juróom cheikh yéeg ci beneen maqaama ma muy katmiya mooy maqaama mi nga xam ne awliya yi ko jiitu woon xamuñu sax ne am na ba di ko waxtaane waaw xamuñu sax ne maqaama katmiya am na ba di ko waxtaane waaw mu ne ko nag yonent bi moo la bégale ñaari maqaama yi benn bi mooy xatmiya benn bi mooy katmiya kon loolu yombul waaw wal xaqu liy dëgg tey dëgg mooy an naka yow cheikh xadd ataaka dikke na la xayrul wara gën ji mbindéef dikke na la mubashiran di aji bégal la muy xaal bi di la bégale bil xatmi ci maqaama xatmiya wal kitmaani ak maqaama katmiya te ñaar yooyu wahumal asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaatal ardi bil fayadaani mu ne ko waxumaa te ñaari maqaama yooyu di xatmiya ak katmiya al asaasu ñooy fondement wu lima tara lii nga gis min nicmatin ci xéewalu yàlla gu la yàlla defal xéewal gi baawaan ba képp ku wékku ci sa tariqa bi rek mucc mu ne loolu xatmiya bi la yonent bi bégale ak katmiya bi mu la bégale mooy fondement wu xéewal yi nga am xéewal yooyu nag amat matale na bisaatal ardi diiléb suuf si bil fayadaani ci bëbb waaw mu ne amul fenn fu des bëbb na wër àdduna waaw wër na àdduna tariqa bi wër na àdduna waaw moo tax maam Khalifa Niass radiallahu anhu am na qasida bu muy waxee ci mbiru tariqa bi ak ni mu wëree àdduna waaw ak ni mu wëree àdduna am na qasida bu mu koy waxee qasida bu am solo fa tabaarakallah moo tax cheikh bi ko yonent bi feeñoo jox ko wirdi wi dafa ko ne saxoo ko ba keroog nga yegg ci maqaama miñ la dig cheikh saxoo wirdi wi saxoo wazifaam saxoo xadaraam ba xëy nekk xaatimul awliya saxoo wirdam saxoo wazifaam saxoo xadaraam ba xëy yor am egg ca maqaama katmiya bi ah comme ndegam cheikh mi ndayu mbilli gi moom mooy sàlloo wirdi wi di ko yéegal mu di ko wird mu di ko yéegal mu di ko wird di ko yéegal ba def ko xaatimul awliya ñun ñi nga xam ne mënuñoo nekk xaatimul awliya yu mukk ndax ñun sañ nañoo bañ a wird kon ñun dañoo war di wird di war di wird parce que wird wi daf lay yéegal di la yéegal ba yóbbu la ci maqaama moo xam ne ku amul wird wi mënu la yegg ci maqaama moom waaw comme ni nga xam ne wird wi dafa yéegal Cheikh Ahmad Tidiane ba teg ko mu ferankulaayu ci maqaama xatmiyatul wilaaya yéegal ko ba mu ferankulaayu ci maqaama katmiya waaw kon nag wahumal asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaatal ardi bil fayadaani nee na ko waxuma ñaar yooyu te mooy xatmiya bi ak katmiya bi al asaasu ñooy fondement wu lima tara li ci lii nga gis fii min nicmatin ci xéewal gii nga xam ne ammat matale na bisaatal ardi diiléb suuf si bil fayadaani ci bëbb waaw mu ne ko kon nag famdut yadan minha ilayya tafaddulan wardut biha wajdan bila xusbaani maa baalu mithlika bil ibaa'i wa qad gada yazhu bi adna juudika thaqalaani yow fa dahru dahruka laa tuqaarabu sultatan wal fatxu fatxuka kiffatay miisaani kon nag fa taqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min aalami al arwaaxi wal abdaani bal wazzi'an haadi al ujuura takarruman bayna alrijaali wa umma bittijaani waaw mu ne ko cheikh famdut yadan minha ilayya tafaddulan wardut biha wajdan bila xusbaani mu ne cheikh famdut maa ngi lay ñaan famdut nga tàllal yadan ab loxo mooy loxob xéewal minha gu bawoo ci xéewal yii ma tudd léegi xéewal yi nga xam ne amat bisaatal ardi bil fayadaani matale na diileb suuf si ci bëbb te xéewal yooyu la ko
fondement ba mu bawoo mooy alxatmiya ak alkatmiya mu ne cheikh tibbal ci xéewal yooyee jox ma fam du tàllalal yaddan loxob xéewal min ha gu bawoo ca xéewal yooyee ilay ya jëme ko ci man lan laa def ba nga di ma ko defal dara waaye tafaddulan ci ngëneel rek sag teg ka ci sag mbaax rek waaw baax gi nga baax ak ngëneel gi nga am ak sopp gi nga ma sopp mooy tax xéewal yooyu yi nga xam ne mi ngi bawoo ci xatmiya bi ak katmiya bi nga tibb ci loxo ba mu fees jox ma mu ne ko wardut te nga fekk biha ci sababu xéewal yooyee yada wajdan waaw wajdan aw tiis waaw lépp lu ñëw loo xam ne day yàq la ko mën a fekk te bawoo ca xéewali xatmiya ba katmiya bi mi ngi fi mu ne nga fekk ko ci fekk googee foo koy teg mu ne bilaa xusbaani ci lu àndul ak benn réglé maanaam doo calculer kii deful lii duma ko defal lii loolu mooy bilaa xusbaani mooy daal yow ak nu ma mën di mel rek da ngay indi yooye rek mu fekk ko waaw moo tax ñi doon def ay safaan ak di def ay mbiri njabar ak di jëflanteeg ay jinneeg jamono bi mu nekkee ci prison bi ñooñe seen jëf yooyu yépp dafa mujj nekk haba am mansuura waaw ndax famdut yadan minha ilayya tafaddulan wardut biha wajdan bila xusbaani ndax xatmiya bi ak katmiya bi ay xéewal a nga cay bëbboo yoo xam ne turandoom sédd na ko ci loo xam ni xéewal rek la mën a am turandoom sédd na ko ci loo xam ne pexey caaxaankat yooyu du yegsi ci moom mu ne nag sama turandoo lii ma la sant faw danga koy def ndax yow doo kuy bañ a def loolu ndax maa baalu mislika bil ibaa'i wa qad gada yazhu bi adna juudika thaqalaani mu ne ko maa baalu mislika ana lan mooy mbiru ku mel ne yow bil ibaa'i ci bañ ku mel ne yow am yu toll ni yii nga am ku mel ne man mii soxla ci ngay bañ déedéet yow doo def loolu maa baalu mislika ana lan mooy mbiru ku mel ne yow bil ibaa'i ci bañ yow mii nga xam ne waqad gada mujj na yazhu di tiitaru di puukare ak saqalaani nit ak jinne bi àddinaa juudika ci li gën a néew ci sag tabe waaw ya maanaam li gën a tuuti ci sag tabe nit doy na sëkk nit ak jinne doy na leen puukare waa li gën a bare ci sag tabe nag ku mel ne yow mii doo bañ lu mel ne lii ma lay ñaan kon nag fa dëhru dëhruka laa tuqaarabu sultatan wal fatxu fatxuka kiffatay misaani waaw mu ne ko fa dëhru jamono ji dëhru ko sa jamono la waxin la dof du ko dégg waxu ko ne yaa moom jamono comme yaa moom jamono mais waaye yow li fi am solo yaay boroom yow lañ ko dénk ci yow la ko yàlla teg sa loxo la ko yàlla teg waaw fa dëhru jamono bi dëhru ko moo tax ba muy woy sëriñ Babacar Si dafa nekk fal asru asruka bi muy woy cheikh dafa nekk fa dëhru dëhruka li anna dëhra awsau min al asr ad dëhru awsau min al asr mu nekk fa dëhru jamono ji dëhru ko sa jamono la laa tuqaarabu deefu ko dendaleeg sultatan nguur li la yàlla jox ci jamono moo ëpp doole nguur mu ne ko wal fatxu ubbi gi itam fatxu gi bi kulli maalil kalimati min madlool wal fatxu ubbi gi fatxu ko sa ubbi la fi mu toll nii nit am fatxu ci boroomam loolu yàlla nga koy jaarale ci sa loxo te itam yàlla jox na la ci jamono loo xam ne kenn du ko tëkkalee nguur ñaar yooyu nekk kiffatay misaani nekk ñaari ténqi balance ñu jël ad dëhru teg ko ci ténq lale jël al fatxu teg ko ci ténq lale ngay natt di séddale ci mbiri xéewal yooyu di bawoo ci xatmiya katmiya bi nga xam ne deefu ko tëkkaleeg mukk nguur ak fatxu bi nga xam ne mi ngi bawoo ci xatmiya boobu ak katmiya kon nag bal wazzi an hadi l ujura takarruman bayna rijaali wa umma bi tijaani mu nekk bal li fi am sax wazzi an séddaleel hadi l ujura bi lab yool bu bari bi la jiitu loolu sax mu nekk fa taqallaban fi ma tasha wa tasarrafan min aalami l arwaaxi wal abdaani mu nekk fa taqallaban jàllar bikul wëndeelul wëral fi ma tasha ci lu la neex min aalamil arwaaxi ci àddunay ruux yi
wa tasarrafan soppandikul ci num la neexe min aalamil abdaani ci àdduna yaram yi jëfandikul ci yaram yi num la neexe jëfandikul ci ruux yi num la neexe ndax yow fa dëhruka wal fatxuka bal wazzi an hadi l ujura takarruman bayna rijaali wa umma bittijaani mu ne ko balli fi am kay wazzi an séddaleel hadi l ujura bi la bi yool bii nga xam ne moo bawoo ci xatmiya bee katmiya bi séddale ko takarruman ci mbaax ci tabe ci tedd nga séddale ko bayna rijaali ci diggante góoru yàlla yi waaye nag wa umma nanga ko matale bit tijaani ci tijaani mii di la way di Cheikh Ahmad at Tijaani si wa umma na nga matale séddale ga bit tijaani ndax boo koy séddale kii am lii kii am lii kii am lii boo eggee ci at tijaani moom lu ne na ca am lu ne na ca am waaw bal li fi am wazian séddaleel hadil ujura yi lay yool takarruman ngir mbaax bayna rijaali ci góori yàlla yi waaye wa umma na nga matale bit tijaani ci Cheikh Ahmad Tijaani si kon su ko defee foofu la ñuy taxawee ba beneen yoon ndax dafa xaw a xat te bëgguñu woon bunt bi fanku bind bi fanku bi yoon loolu rek moo taxoon ñu ne nañu barkeelu tuuti rek su ko defee bu beneen yoonee ñu daal di koy yeggale insha allah waaw yal na yàlla defal ñu dégg ak topp allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa bila shak walxaatimi lima sabaq bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته